ngir lii du gan ci ñoom ndax seeni jarbaat seeni doom seeni rak ak seeni mag ñoom ñoo taxawal lii ngir lan ngir ñu yeewante ci lan ci laa ilaha illallah bu wér ndax dañ ko fi yàgga yëngal ñu dem sang bu baax bi teg ko seen loxo ñu dëkkaat woote fi lii kon bi ma fi duggee bégte moo ma jàpp parce que dama ne tant bi tey ndamal Cheikh Moussa la ndax li ko def mooy laa ilaha illallah fii ca njëlbeen yombut bu wére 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 bu wér ñun seede moo ñu indi ba muy ñaari nit man maa ko ñetteel di ko dëbbe sikurulaa fii ci buntu kër waaw waaw doon licit la ma raana bu sew rek tuuti ci seen biir ñu ko fiy wax ñu ñuy saaga ndey di ñu sànni xeer bu wér dem ci police dem fi fu ne ngir laa ilaha illallah taxaw kon suñ demee ba lañ doon faytal Cheikh Moussa ñu tantal ko ko tey gàcce ngaalaama la ñuy wax ndax lan lii ndamal Cheikh Moussa la sang ñu lay biral ne sa liggéey bi ñu taseeg say ndaw fii ci gox bi ñuy wax xaar yàlla si lañ leen wax ne jaratul ngeen di xaar yàlla yàlla moom moo ngi nii ñëw na yàlla mu ngeen doon xaar yéegsi na tàllal leen ko ci fit tàllal leen ko ci jom tàllal leen ko ci ngor tàllal leen ko ci xam-xam ak leer aussi ngir loolu moo am ay ndaw yu tuuti lañ kon li ma de wax saa su ne te daan ko fi wax mooy lépp lu dul laa ilaha illallah du dëgg billahi wallahi wa minallahi ndax lan moo de laa ilaha illallah ndaxam nit ñi ñoo ngi bàyyi baat boobu xel ndax nit ñi ñu ngi tudd baat boobu fuñ toll ndax nit ñi ñu ngi sëppantal baat boobu fu mu toll ndax ñun nit ñi ñu ngi yëg baat boobu fu mu toll parce que Serigne Touba def ne fekkuma fi ku baax fekkuma fi ku de def lu baax te fekkuma fi islam kon loolu Serigne Touba waxoon lan la ci jamono jooju fekkuma fi lu baax fekkuma fi ku baax fekkuma fi ku de def lu baax te boobu jàkkee ak jumaa yi ñu ngay dox julle koor mu ngi doon dox mag ñee fi nekkoon te mu ne fekku fi lu baax fekku fi ku de def lu baax kon li baax mooy xam sa borom door koy jaamu kon def li baax mooy jàpp jaam bi réeree boromam nga àggale ko ci yàlla te lii lañ tële woon Serigne Touba dikk feeñal loolu tasaare taalu jàngo yi seexal doomi soxna yi ci lan ci laa ilaha illallah parce que yonent moo ne afdalu ma qultu allahu an nabiyan min qabli laa ilaha illallah li gën ci man te gënal yàlla te gën ci ñi fi jiitu woon mooy baatu laa ilaha illallah afdalu mooy ngëneel maa qultu lii may wax anna man wan nabiyoona ak ñi jiitu woon min qabli donte ku njëkk la ñu ne lu gënoon ci moom mu ne laa ilaha illallah baat boobu lañ leen di leeral barke laa ilaha illallah ngir lan Serigne Touba dellu wax ci baat boobu teg ne ama dawaamu zikru fa huwa akbaru min kulli makkaanu muridu yuksiru taqoo baatu laa ilaha illallah fa huwa mooy li gën akbaru te moo gën a màgg min kulli makkaan ci bépp bërëb boo mën di ne al muridu yow may wuyoo murid yuksiru mu ne loo mën di bëri laa ilaha illallah moo ko gën mais kon Serigne Touba wax li dellu ne la fa kay fa yen sara ana yow naka nga war a fàtte aw yu xaafisu yu naa li nga xam ne xalaka moo tax yàlla bind la sa waraate melal la ñu ne ko mooy lan mu ne sikkurullahi akbar tudd yàlla mu kawe ma naka la nit mën a doyadalee loolu wala mu réeree ko te moo tax ñu bind ko kon li fi ne mooy li sang bi woote mooy xam yàlla gis yàlla jaamu yàlla mooy dëgg fa kullu man raa si wàllaal ahad Serigne Touba ko wax
fa kullu man raa lépp lu waay xool si wallaahi ak lu mën di doon ahadun war ngaa gis na ca yàlla nekkee kenn mu ne fii ay sey in su loolu amutee foo wa murtadul jihaad yow lottu nga nekk ci caay-caay ak murtad te jullit bu dee ci caay-caay ak murtad tàbbi naar jahannam amut négocier kay mooy dëgg ndax li ko def mooy xool nga ba sa xool bi jeex te xamoo fu la yàlla féete te yàlla ne la walilaay maghribi wal maghribi ay na maa toolo fa sama wajulaay man yàlla maa fees penku fees xar fees saw ak li ci diggante bi fa ay na maa toolo foo mën a jublu fa sama la nga war a janoon wajullaahi mooy jëm bi yàlla jaar waaw ñu ne yàlla kenn du ko gis yàlla ne la awalu maa njëkk nga ne waaw mu ne la aaxiru maa mujj nga ne waaw mu ne la baatinu maa nëbbu nga ne waaw mu ne la saahiru maa feeñ nga ne kenn du ko gis yaa fekk saahiru la wax maa feeñ wa nekk naa bii ci lépp kulli lu mën di doon sey in bépp mbir haalimun nag ma xam waaw kon képp ku ko gisul ci bépp mbir boo mën a janol caay-caay ak murtada la jàpp lu wér yàlla dellu ne la alam yatafakkaru xanaa doo fàttaleeku maa xalaq naa laaw man yàlla na ma bindee sama waati asamaan wal ardi ak suuf si fii anfusihum si sa bopp waaw ñu laaj ko benn ustaas ne ko asamaan ñaata la mu ne yàlla xam nga ba mu tegee juróom-ñaari asamaan ma ne ko waaw léegi benn bi moom fu mu yeb première asamaan laa bëgg a xam fan la ne dof bu bon bi weesuwul ñu ne la asamaaw mooy li kowe nga naan juróom-ñaar waaw ana samaawaati ci yow ana ardi ci yow parce que moo ne la fii anfusihum ci sa bopp ñoom ñu dellu ne la maa farax naa kitaab fi sey amul dara lu génn téere bi wey fan la nekk ci téere bi ak ana téere bi li lay teree réer wala li ngay téye réer ban la ci li lay teree réer mooy kalimatu laa ilaha illallah li ngay téye réer mooy téere bi njaam ñi sët billaay wallaay man maa de gis ku waaxu ba jàpp am fulaam ak faydaam ma foog ne kii lu ne lay wax su pare bu lalay basaane allahu akbar déglu ko rek ara ay talazina yukazzibu bi diin ma ne déggal li nga de wax yow yaa ngi de wax li ngay wax xamu ci dara ara ay ta xanaa doo gis lazina gaay nga xam ne yukazzibu ñu ngi fen bii ñu ngi nekk diini ci diine jooj ñooñu anañu fa zalika ñooñu yeddul yetin yër nañ ko te amuñ ci yaqin wala yauddu ala taamil miskin dana leen jëme ci way ñaar fa waylul lil musallina kuréel ga ca diggu sawara ñeel na jullikaay yow lii nga wax ko ba pare ne allahu akbar sëg li nga wax ndaxam suñ la ko doon firil soo toogee fii di réciter alquran bi war koy firil jàmm léegi ñu ne la fi yow jugal fii demal liggéey mais kàllaama gi moo tënk jàmm ñi ba yokku leen réer waaw ki de julli tari isa jaa nasrullahi lam tari daganu waaw ndax xamoo la ngay wax xamal la yàlla di wax nga dem defi ko moo gën nga taxaw di ko wax yow looloy dëgg isa bu la dikkalee jaa ci leer googu nasrullahi demal ñu tijji la wal fatu nga am dégg war a ay te nga mën a gis xam naa sa nit ki yadduxulu na fi ko yàlla dugal fii diini laay foofu mooy diine yàlla afwaajan nga ne mbooloo la xoolal li la wër sa jëmm ji di mbooloo mu ne la fasta bi dañuy sàbbal ñan ñoo toog ci sàbbal bi am di rabbika ñooy sant seen borom sa jëmm jéeg li la wër xanaa duwuloo borom wastaxfir u kon yow lañ war a jéggal yow ma de borom bagage yooyu waaye duwut bagage yooyu innahu naka yow kaana ci nga war a doog a doon tawaaban ku tuub nga wax ko ba pare ne allahu akbar loolu moom jaam yàlla la wala lum doon nañ ko leerala lu wér te lii la nit ñi di wax
de sëgg di siggi ngir complexe arab te wallahi azim soo xamoon la muy tekki nga wëri li la yàlla wax yow waaw waaw moo tax léegi li ci ëpp dañ koy politiquer moo fi ne man sama baay kam daan àndal kooku ka baayam daan àndal ñu de tase jàkk guddeeg bëccëg subaak ngoon tàkkusaan timis bés jot sama baay dee ñu dikk ne ma soo fee juróomi junni kenn du fi wàccee kaan moo di daw ñooñ luñ bokkee woon luñ àndee woon moo tax damay wax ne li ñu yàlla tegal ku laate laa ilaha illallah ñàkk nga ko waaw waaw parce que yow ma laa yan faxu maanun wala banuna illa man atalaaw bim qalbin salim la wax yowmal qiyam laajuma jabar laajuma doom laajuma taar illa la may laaj aataa ngeen indil ma ko qalbun seen xol yooyu salim na set lan moo de setal xol julli su doon setal xol fen jóg Sénégal julli su doon setal xol jëw jug Sénégal julli su doon setal xol xat juge Sénégal ak rëy ak kañaan ak njaaloo ak fen wuruj ak naafeq maam kon lan lañu julli defal inna salaata naka julli tanaa dana fekk anil fasaay lépp lu ñaaw wal murkir ak luñ sib walakin boog maa ngi leen di yëgal sikkurullahi akbar tudd yàlla dara gënu ko dara gënu ko waaye yow li dara gënut nga war koy bàyyi foofu di dajale lu kenn xamut yow moo ne parce que tey sànq maa ngi ko de wax waa ji ma ne ko suñ ne la kuy sa yaay nga ne diw kuy sa baay nga ne diw ku la moom waaw waaw question la kuy sa yaay nga ne diw kuy sa baay nga ne diw yow kan moo la moom soo ko réeree xamoo sa bopp parce que ñoo ne man arafa nafsoo faqat arafa rabbo ku xam sa bopp xam sa borom waaye ku réere sa bopp réere nga yàlla yow waaw waaw tey nag li nit ñi jàppee xam sa bopp mooy may doomu diw ak diw hen ci yax bu rëy laa bokk waa ji ne la ku lay jaay yax bu rëy xaar ko seeraas foofu la ñuy peese nag yee xar yi mooy dëgg kon jaamu yàlla moo war a reer tey ci bopp jaam yi ak li jaam bi war a jaamoo yàlla lan la yàlla su doon jullee koy jaamu saxaaba yi kon rate nañ ko waaw waaw yàlla laa wax su fekkoon julli moo koy jaamu kon saxaaba yi rate nañ ko parce que ñoo ko fi nettali teg ne yonent bi manteau la lonki teg ne leen ku ko mën nga jël Ababacar rate Omar lupe Ousmane lupe Aline lupe kon keneen ku xamul laa ilaha illallah soo ko defee lupe moo am parce que liñ la soo taxawee di ko def sa xel su génnee ci julli gi lu toll ni tarafatal ay ni sa julli yàqu na ma ne ban imaama ko mën na ñëw allahu akbar yàlla bu téléphone ba vivre message wala mu war a sonné waaw waaw wala bor ba la war a topp parce que tey sax ba ci jaam ñi buñ lay julli loo lii lañ lay xelal waaye demal nga julli xanaa xamoo booy julli yàlla day ubbi say buntu wërsëg dégg nga yow digal soo ko nit ki mu jaamu yàlla waaye yaa ngi koy campagne jaamu yàlla yow waaw waaw yow li nga dul julli rek moom moo tax xam naa sa affaire tëjoog yooyu waa léegi julli moom kañ la tijjeeku kon nañ wuti sang bu mel ni sang ba Seex Rafal amoon moo tax mu wax ne li anna man xadiman seexar mursida fa sayxooxu wa seytaanu ay suqasadan sëriñ boo jox sa bopp ren ba déwén te àggalewu la ci yàlla war na la fii war na la fa ngeen jëm sa seytaane la ñu ne ko Bamba kon ban sëriñ la ñu war a jox suñ bopp mu ne sëriñ ba nga xam ne li an na sang seexal mu rabbi naka sang bu mat sang yan moo aneel xal bi day raxas xolu taalibeem rey man bam set xat yu tammi soo bam leer maaw mu sa xaw bi li an najaa sa comme yére su taqay sobe na nga koy yóbbee ci robinet ba fóot ko
mu ne sang bu matee sang noonu la war a fóotee xolu taalibe ñu ne ko fa lay yem mu ne déedéet yax wi na ca def wula man xam-xam minal mawla bu ko jokkale ak boromam saniyatan mu tege ca leer yu dee tarixatu axlu laay kooku ci lay toore jaar ci yoon wi góor yàlla jaaroon ban yoon la góor yàlla jaaroon ñu ne la Alaaji Malik jàng ba lu muy rëy laa ilaha illallah mooy riir ca këram googu sikkar soosu la wóolu te ci loolu la doonee mbër Seexu Tijaan kon ñi dee wax ne du salaatul fatiha ak jawaratul kamaan ak laazima ci yem lu dul laa ilaha illallah mun laa àggale ci yàlla dafa war a leer lu dul kalimatul laa ilaha illallah laa wax munta àggale jaam ci yàlla pour mu wér seex ba mu àggee ca yàlla la ne allahu ndeke yow yàlla mi salli yaa ma dolli mucc ak xéewal ala seydina ci suma sang bii ma àndal muhammadin muy jëmm ji leel faati li ma oleka nga xamal ma fa ma tàmbalee woon fa la tàmbalee mu ne naas ci sama nit ki siru maa de sekkere ndeke xaq maay dëgg bi làq ci kaw dëgg yëpp dëgg googu la wax ne wal hëdi naw loolu la nit war a xam illaa mu jëmee ko siraat ci yoon wa nga xam ne mustaqima mooy tax mu mucc wa ala dëgg googu alihi kum nekk ci yow xaqa qadri wa mihdaarim azim ci la yàlla di doog a jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj mais lii waxul ne dalay eggale ci yàlla yow nga téye ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin uxliqa rek yow doo àgg barke laa ilaha illallah doo àgg bu wér parce que ba alin na mee àgg ci yàlla dafa dikk ñu ne ko gëmmal say ñaari bët mu gëmm ñu ne ko yaalin qul laa ilaha illallah mu wax laa ilaha illallah ñetti yoon xippi xool ne ko raaytu man gis naa rabbi sama borom fi ay ne qalbi suma bëtu xool yi saayiratan bam ne fang ci suma bëti bopp yi kon kooku dañ ko tudduloo mu yëg ko ñu won ko secret ba moo tax mu gis ko kon lii la Cheikh Moussa woote jamono lii la Cheikh Moussa defaree ndaw jamono parce que mooy li ñuy wax lépp lu jàmm mën di def fii ci kaw suuf te mun a goo ba fen mun a goo ba jëw mun a goo ba wor mun a goo ba soxor mun a goo ba kañaan mun a goo ba rëy lii kum nekk ci yow jullil ba dugg ci taatu kaaba gi safara nga jëm te jëw moo tee jaam ñi jaamu yàlla ñàkk a maandu barke Cheikh Rafal lu ne ñoo ngi ca de débat di ko xamuñ dara mooy dëgg moo tax jaam ñi war a yeew ci lan ci seen bopp yow nit lu la gën liñ lay naxee loolu ay tappale la bu wér moo tax ñun dem nañ ba jéggi àjjana sax gëmatuñ àjjana lañ leen di wax fii ci diggu koñ bi ñu koy dégg chaque jour naan xëy Baay Faal li ñu wax ñu ne waaw àjjana yàlla di leen koo piégé yow lu la tax di jaamu yàlla ah xanaa suñ dee yàlla dugal ñu àjjana ma ne la waaw léegi àjjana moom jaam la wala mbindeef àjjana jaam la ma ne la ku muy jaamu kon la Seex Rafal doon wax ne jaamu ma yàlla ngir àjjana jaamu ma yàlla ngir safara damay jaamu yàlla te yàlla rek a tax foofu lañ leen di bëgg a delloo muy du danga koy jaamu ngir àjjana sëñ Fallou Mbacke waxoon ne àjjana mooy ay bu jeex ay bu jeexee lépp la cay des jàmm la te jàmm mooy islam yàlla ne la wa man yattaqi xayra islaamu diinan falam yuqbal minhu fa huwa min axiratu min al xaasirin képp ku ma indilul islam bis penc di nga perte ba bokk ci way perte ya mais lan mooy islam nañ ko laaj ustaas yeeg imam yi bu wér dañ ne islam du yàqu te julli am na sujoodu qabla ak sujoodu baxda bu yàqoo avant ak bu yàqoo après kon duwatul islam moom te du lenn bu wér moo tax ci jaawale nit ñi rek
lañ dëkk guddeeg bëccëg weeru koor su dikkee ñu ne la hay sóoru Ramadan mooy weer wi lakk bàkkaar ma ne la déggal waxi dof yow ñu jàngal la arab ne la weer moo tudd lan xamaru waxuñ ko wasam su mooy jan wal xamaru mooy weer demaat ba ci yàgg nañu sóoru Ramadan mooy weeru koor ndaxam ñoom li ñuy wax ñu ngi koy dégg parce que dañ ne la sóoru leer la rama dañ la koy tàllal daha ca fañ ko wootee parce que lu tax daha ilallaay dellu ca woote bi yàlla ñoo tax ñu ne la sóoru Ramadan mooy weer bi lakk bàkkaar sóoru duut weer xamar la moom xamar mais sóoru moom leer la leer giñ la tàllal moo tax mu ne la kutiba siyaamun kama kutiba aleykum min qablikum lallazina tattaqun la wax kutiba siyaam ak Ramadan duñ benn mu ne la siyaam secret la min nii loolu qablikum moo tukkee woon ca ña njëkk ñan ñoo jëkkoon parce que ña njëkkoon secret bii lañ leen xamaloon lallahun bañ ko xamee tattaqun moo jur ci ñoom ragal yàlla moo tax mu ne la weeru koor ragal yàlla la lay jural ragal yàlla nag ak jaamu yàlla du benn waaw te yàlla waruñ koo ragal nag moo am de yàlla loo ragal danga koy daw moo am loo ragal lu ne danga koy daw doo ko jege danga koy sori moo tax Sëriñ Tuubaa ne woon dama hayaati li ayaatillaahi wa asqa iya li wajji illaahi kooku ragalut yàlla moo tax taxoon ak moom ba jeex ak moom des di doon moom bu wér te loolu la ñu defal parce que loolu la defal ki nga xamante ne nii ci biir ëttam keneen ku dut moom amu ko mennum Serigne Touba defar 6666 seex ñu wàññi ko ma ne leen man njàmme lim seexal xaw ma nu mu toll njàmme moom romb na 6000 moo gën a garaaw sëriñam bi moom xanaa sang billaahi waaw loolu Bamba ka daan def foo mun a jóge koo mun a doon mu xamal la yàlla ba nga xam ko àggale la ca ba nga àgg ca yëg ko koste korose mu delloo la ne la demal defari say bokk waaw bam koy defal Cheikh Souley moom Cheikh Moussa def na ko demal mbudaay nee leen yonent nga lu wér defal ko keneen ak keneen parce que ñoo ne wa ma arsalnaaka rasulan illa rahmatan lil alamina wa ma arsalnaaka rasulan illa bilisaani qawmi duma leen yebal leeru yonent ndere da ngeen bokk ak moom langue sinon bu ñu bëggoon wax yàlla tey problème am missing ci nga keleleng gu dul jeex ngay dégg mooy dëgg parce que la muy wax xamuloo ko dégguloo ko loolu kot la ci yow soo demul ñu dégodeel la ko ñàkk nga loolu te xam ne su doon ñun ak ñun rek ñu defar kon Grand Yoff ak li ko wër kon kaso tëj waaw si tëj sëriñ si loolooy seen devoir wala konoon raté nañ seen devoir mooy dëgg banditisme fekk mu ngi am sëriñ si nañ xoolaat woote yi de agression sàcc këf yooyu di daw ci dëkk bi te koo ci wax mu ne la barke borom daaru ban borom daaru bi àggale ci yàlla wala ban na leer waaw bu dee borom daaru bi àggale ci yàlla moo ne la bul tooñ bul fayu bul xëccoo waaw bul fen bul soxor bul siis bul kañaan loo am bokk koog jaam ñi lu jaam ñi am bawee leen ko bawal deru nit ñi te toog ci deru yàlla bi ñun de suñ borom daaru bi ñu xam loolu la xam moom bu wér bu dee beneen feneen nag xamuñ ca leneen mais li waral ñoom ñu war a mën a defar
mooy ñoom la askan wi di déglu ñoom la tout tànk yi wóolu ñoom ñoo leen war a digal ñu def ñoo leen di tere ñuy bàyyi kon niñ koy waxee kon nañ rocci ruwu taalibe yi fóot ko ci baxrul murit toftal leen seen borom fu ñu toogatee mel ni ñun bañ tuddee la lan yàlla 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 yéen moom xanaa yéen a ko moom guddeeg bëccëg fu ngeen toog amee nit ñi seen yàlla ji soof nañu sang loolu lay def ci taalibe moo am parce que koo foog xolam bam set walaal azim ñemewut wéet fen ñemewut wéetali ko fen waaw waaw du ñemee jaw du ñemee war képp kum xool dana la def ni boppam lum la tanee dana la ko dimbale barke laa ilaha illallah xam-xam bi loolu la war a def ci góor yàlla bu wér moo tax jàmm ñi war a teey ak dellu gëstuwaat wooteb Cheikh Moussa ci jamono ak fi mu ñëwee ndax li ko def mooy kenn ku ci ne tey ci ëttam am na ëtt boo toogoon am na loo fa yëgoon am na loo fa déggoon am na loo fa doon topp te am na aussi lu la yëkkati woon bu dee nim sa dund Baay Faal mun nga koy riis fu ne waaye soo tabbee gut biir kër borom daaru yëgagoo ko waaw waaw da nga topp modd bi te Baay Faal du modd modèle la ni ko jàmm ñi jàppee tey modd la mais Baay Faal tuut modd modèle la modèle mooy dëgg waaye du sëqal njañ guddali karaw fër di dem loolu du wut Baay Faal lu wér Baay Faal mooy ki xam ba noppi war a jug xamle Baay Faal mooy ki yëg ba noppi war a jug yëgle lan lay yëgle mooy dundab Seex Rafal lan mooy dund Seex Rafal kalimatu laa ilaha illallah leneen bokku ca ku mu raw lii la rawe ñoo ko wax yendoo liggéey fanaane root gaañay nelaw banaan xuréet balay ganaar di korkoréet moo ko xewal daanu doxi mais nañ xool mag ñi seeni taalif liñ ci doon kàddu lan la dama toog déglu xaw ma xarnu bi lañ koy wax xaw ma woy Mbàkke toroxlu nañ jooylu nañ boo ñu joxee la ñu yoroon man ñii la lañ defoon wala woy Mbàkke xaw ma toroxlu nañ jooylu nañ boo ñu joxee la ñu yoroon dootuñu def la ñu defoon xanaa yëgoon ni yaru nañ sarax ñu naatal xarnu bi ñoom luñ defoon loolu war nañ ñu koy wax ah lan lañ defoon ba ñàkk lañ yoroon ñoo ko wax de toroxlu nañ jooylu nañ sëriñ bi geesul xarnu bi boo ñu joxee la ñu yoroon dootuñu def la ñu defoon xanaa yëgoon ni yaru nañ woy Mbàkke sarax ñu naatal xarnu bi ñoom lan la leen Serigne Touba joxoon lan lañ rate bam nangu ko ñu yëg ko di jooy ba de daagaanaat loolu moo tax kon boobu rëccu la boobu rëccu woote bi parce que soo demee ñu compal la fay di nga ne suma yëgoon def lu double lii soo demee ñu fay la leneen it da nga ne sama yëgoon far force boobu rëccu boobu rëccu kon xam-xam bi nañ ci dimbali ñi ko réere